yonent bi ne ko yaay kan mu ne ko maay Iblis luy sa tànk mu ne sama borom moo wax ne naa ñëw ci yow nga laaj ma ñi ma gën a bëgg ci sa xeet wi su ma paree nga laaj ma ñi ma gën a bañ ci sa xeet wi yonent bi ne ko dama lay laaj waaw sama xeet wi ñoo ci gën a bañ mu ne ko fukk ak juróom laa ci gën a bañ fukk ak juróom yi ma gën a bañ sama xeet wi yëpp yaay première bi bangal sa baaraam te noonu mu ne ko deuxième bi kan la mu ne ko njiit lu maandu képp ku yàlla dogal jiital la ci réew nga maandu mbaa mu jiital la ci diine nga maandu mbaa mu jiital la ci jàkka nga maandu mbaa nga am ñenn ñoo mën a jiite lu mën a don chef de quartier nga maire nga loo mën a don nga maandu ca loola rek Iblis mu ne yaay sama deuxième noonu mu ne ko ak kan mu ne ko kuy jëriñ nit ñi koo xam ne fu mu mën a toll mi ngi jëriñ nit ñi ci am amam mbaa mu leen di jëriñ ci xam-xamam mbaa mu leen di jëriñ ci xelam dooleem kooku sama noon